bon bon la moom daal 8h lay ñëw nga bind ko balaa xalaas a jeex moment bi ngay dégloo xalaas lay raxas kër gi ni fes bon bu bon la déglu ko dafa ñëw sunu kër mu ne sama yaay day ut liggéey léegi mu waxaale sama yaay ak ba ñu dàq ci 25 000 sama yaay ne ko dama am na ko lay seet ma ne ko waaw ma génn gisuma kenn kii la ma gisuma kenn ma fekk ci wàññi ma ne ko noo tudd mun la nu mu tudd Emma ma ne ko foo dëkk mu ne ma ngent ci ginnaaw police léegi mu romb ma ci waañ bi dugg ci salle bi continuer dugg ci néeg bi boobu jëloo ko boobu jël nañ ko ba mu commencé même pas 2 minutes fuyete na sama néeg bi yëpp lal bi teggi matelas bi de pour 1 heure de temps ci kër gi mu commencé palper kër gi mu ñëw palper sama néeg man mi ma bàyyi ci waañ bi maa ngi ndékki te man moom tam moo ma tax ndékki heure boobu parce que moom laa bëggoon a xam fa la dëkk affaire yooyu mu bàyyi ma ci waañ bi romb ma dugg ci néeg palper sama néeg bi sama greffage bi ma jënd ci taw 150 jël sama téléphone Tecno plus 100 000 francs yi teewoon foofu yoo xamante ne versement la mu jël bi benn yoonam maa ngi dugg ci biir mais dama damay jëndi crédit sama nijaay laay woo wax ko am naa liggéey boobu la def waaw ma toog même 2 minutes gisuma ko ma génn xool ko ci biti bi gisuma ko rek ma doog sama ne gis ko mu fuyetee néeg bi duggaat ci néeg gisuma greffage gisuma xaalis d'accord boobu loolu kañ la après màggal la xale bi daal dafa ñëw par hasard rek ñëw sama kër daal di fëgg daal di ma damaa bëgg a jànq ma daal ne ko kaay toog mu daal di toog sama lalu véranda bi ci perron bi mun ma man maa ngi bindoo 30 000 dégg nga mu jox ma benn carte d'identité ma xool carte d'identité bi du moom man ko carte d'identité bi de du yow mun ma dama doon liggéey grand standing te récupéré gu ma sama carte d'identité croiser les bras yor carte d'identité bi ci loxoom bi ñu duggee bay waxtaan mu jël carte d'identité bi dugal ko ci poche am kaan mu daal di ma koy wan ma ne ko kii kan la mun ma sama yaay la man ko sa yaay la mu ne ma waax mu ne ma moo ne ma naa yóbbu carte d'identité bi pour bu ma wàccee boo mënee ànd ak man nga xam sunu kër man ko loolu dara rafet na man ko sa yaay fu mu dëkk ma sama yaay mi ngi dëkk Madina Fall waaye man lam laa dëkk man laa nekk sama papa ak sama yaay dañoo divorcé sama papa chrétien la sama yaay musulman la mi ngi dëkk Madina Fall kii te man maa ngi dëkk Kawsara ma gis ko mu mel ni dafa am lu mu ñaan léemu ko taf ci dënn bi léegi tamit daal ni ma tata chrétien laa waaye dama bëgg chaque 15 jours nga may ma damay dem église man ko wax nga dëgg de ndax nit kenn du ko xeebal diineem loolu du dara mun ma 8 heures la ba 10 heures mën naa sax ñëw simmee ko ma ne ko amul benn problème bi mu xëysee ma ne ko man amul jànk du ma defaral sama néeg ndax encore am naa salle am naa véranda léegi sama jëkkër dafa nekk sama néeg yeewoogul bu paree dinaa la wan liggéey bi dinaa la sax jàppale léegi am na sama benn doomu jëkkër ku mat ko ne ci fleur yi di ko roose wan ka ginnaaw waaye comme sas bi buy sotteeku da nga koy dégg mu xam ni sama jëkkër mi ngi sangu waaw te man maa ngi sama biir néegu goro xam nga fi ma wax ndax ñoo jàkkaarloo léegi ci la mbartal dugg sama néeg daal di jël sama ñaari portable sama bos ak sama bu jëkk bu nekk à 21 la ñëw nuroo bi mu ko defee nag noonu daal di dugg mel ne kuy tonni mbalit yi nekk ci buntu néeg daal di aw ca yoonu buntu kër ga tamit di tonni waat beneen mbalit sama doomu jëkkër bi moom gis na ba muy génn yore peelu mbalit waaye dafa yaakaar daf koy tuuri wala dafay tonni ji ndeke booba jël na portable bi dugal ko ci poche am ba jël pile bi mu soloon pile bu jaune bi mu soloon takk ko ci sama jëkkër génnee ci néeg bi fekk ma ci sama véranda ma toog ci lal bi di defar sama doom mun ma soxna si ma ne ko ana sama portable ma dugg ci néeg bi fekkuma ko fa ma ne ko man tamit ana sama bos nii lañ ci toll carte d'identité ba ma joxoon ma xool kooku muy 83 te man maam carte d'identité bi mu def ndakate daf ko arnaqué comme ni ma xale bu jigéen bi dégg nga li mu def ñooñu déglu ko yemul foofu day continuer déglu doy baan damaa ñëw fii ma xëy suba teel nii rek mu ñëw ci mbedd mi ne dafa bëgg liggéey fekk ma ci buntu kër gi ma taxaw may sama buntu bi ci ma jël ko comme jànq comme bon waxaaleeg moom ngay waxanteel moom ngay liggéeyal moom ngay defal yëpp ndax man chaque jour si dikit bi laa yenn mu ne ma waaw mu commencé liggéey bi nag liggéey na ko liggéey bu gaaw man nga jékki-jékki mel ni ko am melaise gisatuma sax li ma doon jaay xamatuma ko ma xaw a si biir boobu mu ngi si biir kër gi ma dugg si kër gi woo xale yi wala boo duggee nga woowal ma sama turandoo ne ko na génn man bi ma dugg see ci kër gi xale bi man leen mënatumaa taxaw de man damaa feebar depuis ci suba ba léegi daal feebar naa il faut na ma dem fang beneen doomu bi ci des ne ma kii de nee na du ndékki man leen lu tax du ndékki nit kay bu kuy liggéey si kër gi ndékki bu fekkee bëggul café de mburu bu wax ngeen jënd ko fonde wala lu mu bëgg mu ne moom tàmmul di lekk mburu café rek lay naan léegi xale bu ndaw bi nga dégg noonu muy jooy
mu ñëw di jël téléphone bi xale bi yoroon. xale bi daal di wax mu daan ne xale bi day wax waa kër gi ne ko waa xale bi day wax mu bàyyi xale bi. man bi ma duggee ni may utal ndox. boobu moom la daal di génn fekk xale bu ndaw bi nekkoon ci buntu bikit bi ngóone mu ne ko dama jëndali ma tàngal mu ne ko dama jëndal ma tàngal maan ci beneen bikit bi kooku dem di ko jëndal tàngal maan mu jël téléphone bi ci kaw comptoir bi jël xaalis ci lekk bi ak yooyu daal dem fekk ginnaaw téléphone bi samay PS ci woon ak samay 30 000 bu daal dem ak moom yóbbu ko xale yi tamit ñu koy xool ci kër gi gisuñu ko ma daal di toog doon yaa ma ni sama trondoo ko dama indi ma sama téléphone ci bikit bi ki may yaay ki ne daal di génn dem di jëli téléphone bi. kon ñoom fekk ca boutique ba la yónni tàngal. keneen ki génn di dem di jëli téléphone bi ci bikit bi fekk fa téléphone bi waaye moom gis na tase naa ak moom muy def sànni na bàjjen téléphone bi new fi ma ne ko téléphone baa ngi ci bikit bi maa ko teg noonu ci suba ba tey fa laa teg téléphone bi ndax boobu maa ngi déglu sa émission bi xalaat la téléphone bi fa la nekk ci bikit bi di wax ñu ne ma téléphone bi nekk ñu daal di ñëw ñëpp ñëw ne ma gisuñu téléphone daan ne ma ana xale bi nga fi waxaale léegi da nga ko yónni man leen xale bi yónniwu ma ko ma ni kii xool leen ko ngoone daan ne dugg na si biir bikit bi am na lu mu fi jël ba ni ma dama jëndal ma tàngal xale yi daw ba bikitu Xadi Njaay noonu ñëpp génn ma génn daan ne leen dem ba bikitu Xadi Njaay ñu ne ma taxaw na fii ba jënd fi tàngal ma aj laaj ma indi ma ne ko indi amul mu dem dëkk boobu la def laa dëkk man nag bi may waxaale mu daf ma ni maa ngi dëkk kër Péro Mbay mi dëkk ci mi ne ci raay bi. nu mu tudd mu ni. Péro moom Véronica la waxoon man ne ma noonu la tudd. naka. Véronica. waaw daan na léegi moom mu ngi dëkk kër Péro fii ñuy jaayee sàngara si ca juuti ba raay bi ci Thiès ci mel na fond. waaw may dem fa ñooñu ne ma ñun amuñu sax am tur bii ñun xamuñu kooku. ay 7h30 la fa ñëw 8h avant 10h. gis ngeen heure bi 10h gi sàcc na ma dem. moo lay sàcc lan ak lan sama téléphone la jël. ak ñaata. jël sama xaalis. 30 000 yi nekkoon ci portable bi. ci ginnaaw waaw bi ma bàyyi woon ci biir bi ci xaalis ak samay pièces. moom police ba ñëpp a fa ku ñëw ne ñii mu sàcc leen ay iPhone ndax koñ bi sax am na kum ko fa defoon ak ñeneen am na sax ndaw soo xam ne bi mu ñëwee nee na ko daal yi nga sol nii démb nga ñëw ak yére yi sàcc ko sama kër. yow moom la sàccee léegi ñaata kañ la ñaata temps. man la kii la woon la 27 octobre la woon ba tey jii ma koy doog a gis le 30 décembre. man yow laa bëgg xees naa la samay waayo gisuma keneen ku dul yow chéri ñàkk jot moo tax nga